yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokki jullit yi noo ngi leen di nuyu bu baax te di leen nemmeeku bu baax a baax di siyaar ñëpp ci weer bu tedd wi nga xam ne ba tey noo ngi ci fukki fan yu jëkk yi nu baaxoo ànd ak yéen rek di leen indil naafila ak bis bi ci seen télévision Darou Rahmane TV sukkandiku ci téere bu am solo bi di Xuratul Xayni téere Sëriñ Suhaybu Mbakke. ñu tey nag ñu ngi ci guddik fukkeel gi. Sëriñ Suhaybu wax ne guddik fukkeel gi ku ci julli ñeenti rakka bu ci nekk nga jàng ci fatiha benn yoon ak ayatul kursi yi benn yoon. ayatul kursi yi nag mooy allahu la ilaha illa huwa alxayyul xayyuum ba mu àgg ci wa huwa al-aliyyul azim nga jàng ko fukki yoon. jàng inna anzalnaahu itam fukki yoon ak ñaar, kon ñeenti rakka rek lay doon. rakka bu nekk da ngay jàng fatiha benn yoon daal ciy teg ayatul kursi yi fukki yoon, wala nga teg ayatul kursi yi benn yoon daal ci teg inna anzalnaahu fukki yoon ak ñaar. nga def ko ba muy ñeenti rakka. Sëriñ Suhaybu ne képp ku ko def ci guddik fukkeel bi ci weer koor bala moo jug fa mu doon jullee des na ko jéggal bàkkaaram yu njëkk ak bàkkaaram yu mujj. bàkkaaram yem njëkkoon a def ak li des ci ak dundam lu mu di defaat ci bàkkaar sunu borom dana ko jéggal. te itam des na ko bindal tuyaabay juróom fukki nit ñoo xam ne ñu dëggal lañ seen diggante ak seen borom. waaye des na ko itam ak tuyaabay juróom-ñaar fukki nit ñu dee ci jihaat. des na ko bindal tuyaabay juróom-ñaar fukki nit ñoo xam ne dañoo dee ci jihaat yoonu yàlla. te bala moo génn àddina itam dana mos ci meññeetu àjjana. te des na ko ràmmuloo ci ñu waroon a dem sawara juróom-ñaar fukki nit ñoo xam ne sawara yeyoon na leen. kon loolu mooy naafila gi nga xam ne moom la ñuy def ci guddik fukkeel bi. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi.